léegi nag loolu Amadou Ba ne def un recul mu def lecture boobu pour mën a écarter ñooñu genre nit yooyu voilà. macha allah am na solo tey jii tamit tànneef boobu am na coow ndax gis nañ ni bëri dañ ne en tant que parti politique benn waruñu ko woon defee fi nga xam moo di palais de la république ñu ne tamit waruñu ko defee RTS waru couvrir li ni mel mu daal di jur coow bu yàgg ba professeur Ngouda Mboup sax génn ci ak ki nga xam ne capitaine Touré ndax professeur Ngouda Mboup daal ne loolu moo tax ñu bañal leen ci lieu privé seen candidat Ousmane Sonko tey lieu public ñu nangul ki nga xam moo di Macky Sall rawat na palais de la république. waaw xam nga dem di daje ci palais de la république di def ay rencontre wax dëgg yàlla dañoo yóbbu Macky Sall rek waaye tàmbaliwul ci Macky Sall Abdoulaye Wade def na ko fi ba tey Abdou Diouf daan def ay rencontre yoo xam ni léeg-léeg ci palais bi la koy defee mais xëy na nam ko daan defee moo ëpp secret comme APR nag am nañ permanence naturellement dañ waroon a dem foofule ñu tànn fa kañ fay tànn parce que loolu du problème réew mi problème parti politique la effectivement problème APR la mais du problème boo xam ne bi c'est un problème national boo xam ne bii dañ koo war a waxtaane ci palais bi loolu dëgg la mais nous sommes dans un pays sous-développé suñu démocratie bi amagul maturité démocratie bi ñorul amaguñu maturité te ca watit la Macky Sall li mu fi fekk da koo doxal te loolu sax mën na ko éviter dem ci permanence bi avec la sécurité ñu taxaw foofu la defee ko foofu la malheureusement defuñu la RTS loolu ñu def tamit jàpp naa ne man RTS rajo publique la yéen sax même rajo privé yi sax dañu waroon a dem xëy na kenn invité wu leen mais dans un pays normal ñoom ñëpp fa waroon a teew. surtout bi ñu agsee fii nag ci waxtaan bi Buzz Actu 221 indi sujet bu sensible la patate chaude Ousmane Sonko intervention oustaz gën maa leeralal lu bari ba ci ni réew mi di gisee am na ci ay points yu ma d'accordul ak moom nag waaye dinañ ci ñëw bu soobee yàlla. voilà xam nga Ousmane Sonko damaa waxoon benn wax danaa ko répété waat tey ndax répété dafa bon la répétition elle est pédagogique dama waxoon benn bis ne tuuma yi ñu teg ci ndoddam ak liñ ko jiiñ def na ko wala defu ko c'est pas important waaye yàlla gën a buux nit ñi ñu gën koo bëgg ku ci jàngul yàlla doo nit parce que yàlla mooy def lu ko neex beneen bi ci tegu tamit mooy opposition radicale bi mu taxawal defe naa ni depuis Senghor Lamine Gueye ba léegi c'est la première fois mu dansé ni donte Abdoulaye Wade xawoon naa def lu mel noonu contre Abdou Diouf mais contexte yi ba léegi wuute nañ mais bu Ousmane Sonko moo gën a offensif alors Ousmane yàlla dafa dogal nekkul mag lool buñ mën a wax ndax ñi muy yëngul ci langue politique gi ñu ci bëree bëri ñoo ko mag yàlla jox ko fit jox ko nit ñi mu am benn projet boo xam ne bi daf ko def ne lii laa bëgg a def malheureusement en politique il faut s'attendre à tout gars yi régler seen ay ndëgg sërëx jëm ko ci dugal far yàlla àtte la ko neex ban waxee ne xëy na viol am na gannaaw gu ñu ne ay la yéwén doon ay bakkan faatu na ci waaye viol amul ñu fexeel ko ba tëj ko tëj googu nag ñu tëj ko nag teewul Ousmane Sonko ba léegi mi ngi ci biti parce que ba léegi mi ngi ci xolu xale yi stade yi boo demee dañuy sonkorisé Sonko namm naa la beneen bi ci tegu tamit mooy Sonko su bokkee ci élection yi dana ci bokk su ci bokkul dana ci bokk mooy lan mooy su bokkul ci élection yi en tant que candidat physique de battre campagne ñi bootu ci gannaawam seen vote dana peser ci élection yi vous voyez est-ce que gis nga différence boobu c'est-à-dire que moom bu bokkee physiquement bokk na même su bokkee te gisuñu ko ñi bëgg Sonko te yore seen carte war a voter fu ñu sotti seen vote yooyu la dana peser ci élection yi moo tax Amadou Ba a intérêt aujourd'hui de réfléchir et de voir xamante nag Sonko bu yàgg ndax ñoo bokk benn liggéey bu ñu daan liggéey ñoom ñaar man su ma doon Amadou Ba dina am beneen méthodologie bu ma jaar pour xool ci waa Pastef waxuma mu convaincre leen parce que Pastef am nañ seen conviction individuelle yoo xam ne moo nekk ci ñoom mais moo jëm a natt foofu tamit lan la fa mën a am parce que pour le moment Ousmane Sonko ñi boot ci gannaawam ku ñu voteel yàlla da mooy mayee nguur waaye da nga sori lool léegi nag bu fekkee dañoo voté contre le pouvoir actuel dana peser ci élection yi par conséquent Ousmane Sonko doole ju ko yàlla jox ba léegi nii mi ngi ak moom mais xëy na gisatuñ ko déggatuñ ko mais en définitif fokk ñu bàyyi ko xel parce que ay nitam ñu ngi ci terrain bi ba léegi te moom tamit mooy chef de l'opposition loolu c'est incontestable. Buzz Actu 221 dafa ne oustaz Ousmane Sonko ak li ñu ko jot a tuumaal jaarale ko ci jigéen ñu bari dañoo jàpp ni maanaam waroon na mën a sàmm taxawaayam teg ci moytu ba kenn dootu ko mën a jaar ci jigéen ba koy taqal ci lenn lu ko mën a yàqal. xam nga nattu yàlla bu lay teg nattu fam lay tege nattu du xool jigéen la wala góor la loolu du problème nit li mais du problème yàlla te tamit lii dal nit ki mënu ko prévoir te problème mu jigéen boobu ñuy wax ci Sonko su fekkente ne noonu la demee parce que yoon nee na demewul noonu viol bi ñu doon wax loolu ñu ko doon tuumaal noonu nga xam ne moo tax ñaan waru fu mën a dem ak
waru war dem suite booteeg nangam ak fii la nag yi jaar ñooñu dañoo xamul àddina. bari na tey ku la xas te lam nëbb gën a garaaw li nga def wolof nee na ku feeñ la ak ku feeñ la wula fi nekk. dafa am mbir yoo xam ni atte ci nit yàkkamti la mais nag xëy na responsabilité yi ko yàlla jox ci politique mënoon naa éviter mooy te dem foofu loolu moom d'accord nañ ci waaye xëy na ñaari bët li koy fatt du ko gis. te tamit sa destin mënoo fexe ba la nga war a dund ëllëg mu nekk erreur nga échappé ko mënu ci dara mais bu loolu jàllee ba pare bi mu dikkaatee ba naan dafa volé benn portable parce que xam nga français dafa jafe soo ne volé un portable ne signifie pas que da ngaa dem ci kër jàmbur wala fa sàcc fa dara mais xëy na ni mu ko jëlee ñu xool portable gis ñu ko vol gis nga dafa gaaw ñu ne volé na ko quoi surtout aspect boobu la ñuy signifier moo bi mais Ousmane Sonko sàccul portable ndax am na portable mais xëy na la mu bëggoon a xam mooy lan moo nekk ca biir portable bi loolu tamit piège la bu xale bi dañ ko def ndax ba mu jógee ci jumaa ji di ñëw ba mu gisee koy filmer te xam ne ni renseignement généraux yi dañ faa bari même bu solul tamit dama lay romb ndànk dem dugg sama kër toog ndax wóor ni ma wóoral yàlla ni duñ ma waxal luñ ma mës la waxal duñ ma jéejate luñ ma jiñul woon duñ ma def luñ ma deful woon dama lay romb ndànk dem toog sama kër toog mais nag même loolu boo ko Ousmane Sonko defoon ne du tee ñu jàpp ko parce que gars yi seen yéene moo doon ñu arrêté ko mais arrêté Ousmane Sonko ne signifie pas que Ousmane Sonko du posé ci élection yi c'est ça la vérité arrêté nañ ko mais jusque là il est là avec son mouvement même Pastef bii nga xam ne nee nañ dindi nañ ko ok mais beneen président bu ñëwee politiquement juridiquement mën nañ ko rétablir at voilà. ndax njott nga tey jii même Pastef tëj nañ ko yàq nañ ko am nga yaakaar ni war na mun a dem tey jii ak Ousmane Sonko ou soit que comme plan B même bu Ousmane Sonko. non Ousmane Sonko moom su fekkente ne Pastef dindi nañ ko nii nga xam ne noonu lañ ko dindee ba léegi nañ wut plan B kese moo leen ci mën a dindi génnee tey tamit bu leen neexee ñu bañ a tudd Pastef créer mouvement su leen neexee ñu ab récépissé mais kanta nag naan dañuy xaar Ousmane Sonko mooy nekk suñu candidat dañuy nax seen bopp Ousmane Sonko ñaari at lañ teg ci ndoddam te procès bi gars yi buñ ko téyee bu génnul ci kaso bi kenn mënu koo jëli waa Pastef nañu toogaat xalaataat delloo si seen xel réfléchir wut seen benn plan B tuddee ko neneen pour dem ci élection yi wala ñu dem ci benn coalition ànd ak ñoom Ousmane Sonko joxe ndigal li ñu xool ko ñu voteel voilà. ñu xool ko ñu voté mais quant à Ousmane Sonko je ne pense pas que physiquement et personnellement dana bokk ci élection yi non je ne pense pas. c'est-à-dire que Pastef ci boppam am na ay borom xam-xam yu fa nekk. dama ne. ñu jàppale keneen gi mi ngi dépendre ci Ousmane Sonko. parce que nag bu fàtte ni dafa am lu tuddoon Yewwi Askan Wi. bien que Yewwi Askan Wi léegi effrité wu na. léegi Ousmane Sonko mën na jël xalaatam. wax kët gars yi man de bu ma sañoon lii ak lii ak lii ngeen def ko ñu reeñoo ko ne diw la ñuy jàppale. wala boog ñu ne non non yéen waa Pastef dem nañ ci élection yi ana diw mu ne ñu ne ko léegi demal yow lañuy jiital na la gars yi voteel là bu keroogee day am problème day baax ci ki nga xam ne moom la ñuy jiital voilà. Oustaz Maodo Faye dafa ni yaakaarul ni physiquement et personnellement maanaam doomu aadama bi ci boppam di Ousmane Sonko moom yaakaarul ni dina bokk ci élection yi ma laaj ko ne ko Oustaz le juste dafa bokk ci turu yàlla yi donc justice di melo ci yàlla waaye mu mel ni daal la justice humaine maanaam liy dëgg ci doomu aadama mel ni lu ëpp doole liy dëgg ci yàlla man doomu aadama bi man maay décider ne lii laa dogal muy dëgg wala déet bu dee dëgg daje na ak namelu yàlla ndax yàlla képp mooy dëgg waaye li doomu aadama bi di bëgg ndax ay propre intérêt mën naa wute yenn saay ak liy dëgg ci kaaw Ousmane Sonko mel ni jant bu ni fàng ñu koy jeex alors may laaj justice humaine wala justice divine ban moo ëpp morom ma doole. xam nga dogalu yàlla moom kenn mënu ko fànq waaye nag dañoo nekkul ci justice islamique nekkul ci réewu islam attewuñu ci islam kon léegi nañ teg ne l'islam moom ndax buñ ko ci boole gars yi nag dañoo moos buñ bëggee takkal sëriñ si rek daal ne waaw réew moo xam ne nii 95% nous sommes dans un pays laïque c'est la laïcité aujourd'hui qui règne dans ce pays là régime boobu lañ am parce que laïcité en définitif c'est quoi c'est un régime où Dieu n'est pas un recours immédiat donc yàlla moom nañ ko teg ne boolewuñ ko ci léegi nag justice ci boppam effectivement tu as raison parce que ci turu yàlla yi daf ci am bu tudd aadil mooy ku màndu ki nga xam ne dafa juste équilibré lu mu def rek noonu la kooku mooy yàlla léegi nag justice bi nga xam ne dafa atte ci li nga xam ne dëppoowul ak li yàlla teg kooku day nekk faasix ñett yoon yàlla wax na ko ci alxuraan bii mu nekk faasix beneen mu nekk leneen ak leneen alors justice boobu nag bu jubee boppam la jubal bu dëngee boppam la dëngal waaye mënta yàq justice yàlla ndax kenn ku nekk boo tëddee ba guddi sa conscience dina wax ak yow ba xam est-ce que li nga àtte dëgg la wala di déet waaye nag fii ñu toll nii tembe dans le commun des mortels
dans la conscience collective des Sénégalais mooy justice bi fi nekk tey justice bi à deux vitesses loolu la Sénégalais yi gëm loolu la ñu gëm est-ce que nag léegi loolu am na wala amul juge bu nekk magistrat bu nekk yaay toog sa digganteeg sa bàmmeel nga xool ba xam est-ce que li ngay doxal da ngaa ragal wala da ngaa bañ sa ay intérêt pécunier ay intérêt matériel yàqu wala da ngaa bëgg am promotion parce que justice bi ci seen bopp ñoom ñoo bind ne ay magistrat ñoom ñoo bind dénoncé déroulement bi ku mel na ñoom Téliko ku mel na ñoom juste dem dañoo dem dénoncer la manière dont aujourd'hui justice bi moom lay doxee loolu nag moo tax ma ne la justice boobu nag moom yoonu yàlla nekku ci parce que atti woon ci l'islam su fekkoonte ne nag dañ ne l'islam nee na nangam dinaa bu keroogee de nangam ak nangam ak nangam parce que ci l'islam kay jiñee na andi preuve yi tax muy jiñe yow yaa ne ma man maa la def nangam andi woo preuve yi ba noppi ñu ne la yow de kon léegi yow set nga mën ngaa ñibbi waaye yow mi doon jiñ yow téye nañ la moo tax ma doon wax benn journée ci affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko normalement moralement Adji Sarr waru a ñibbi këram bu fekk waaw wax dëgg yàlla ci xel mu gàtt rek ci nit kese ñaari ati yàlla nga téye ko ay doomu aadama ne dañ maa violé ba mu yàgg nga ni damaa ëmb ñu ne déete waaye ay doomu aadama faatu ay marche am ci ñu rayante ay nit dee ñu dem ba ca njobaxtan la ñu ne ay la yéwén aw ay nag du yéwén dañ koy yéwénal rek ay la yéwén kët fi mu toll nii nangam ak nangam viol bi amul ka ne woon dañ maa violé waru mën a génn foofu